ñëpp mën nañ ko war na seerafaan nañ leen si bopp góorgóorlu bu baax dama koy wax ne daayira Nooru Daarayni de ñu ngi leen di jaay bu baax képp koo xamante nii rek am ak nañu yow jafe-jafe rek mooy daal dangaa boole sëñ bi leneen rek wóor na seerafaan kon loolu rek moo lay wan ni te lii loolu noonu daayira Nooru Daarayni di bañ am na yeneen daayira yu ko noonu te mbir yi warta demee noonu ndax benn yàlla moo am benn alxuraanu karim moo am ñun ñëpp xam nañ ko ñun benn yenent dañu am dégg nga yàlla li mu wax ci alxuraan la ko wax mooy li mu bëgg yëpp ci la ko wax li muy bañ yëpp ci la ko wax te loolee kii mu fi yebal di Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi salaatu wa salaam yàqu si dara noonee rek la ko indee suñu yaakaar jii di Serigne Touba moom it noonee rek lay doxee mooy ci bëgg-bëgg yàlla ak si bëgg sangam bu baax bii di Seydina Muhammad yàqu si dara kon nag suñ ñu bëggee utal leneen mooy ñii di nangu lii te ñii nanguñ lii rek foofu la leneen ñëwee barke maam Serigne Fall ñun dañoo war a nekk ay murit di ko dund tamit dëgg fu ñu mën a ne mbaa ñu nekk leneen di ko dund tamit dëgg ñëpp xam nañ ne ñu ñëpp xam ne nekkuñ maanaam nekkuñ ci lii ndax dama koy wax lu bari tey fu mu toll nii naa fekk ni ñu ko indee ñun xàmmewuñ ko ñun pour ñun mooy kuy jëw ak kuy xastee ak kuy nangam déedéet mais képp koo xamante ni yaa ngi def lu baax di def leneen kooku la ñuy wax naa fekk te ñun mel na ne ñun loolu daf ñoo yomb lool kon murit li ma bëgg a wax mooy ñun ñëpp nañ gën a góorgóorlu si taxaw benn place mooy fekkee ne ñun ñoo bind si daayira Nooru Daarayni ne ñun ay élément Nooru Daarayni la dégg nga ñun foowuñu foowaanuñu si lu neex sëñ bi rek la ñuy xëy ci la ñuy bon képp koo xamante nii mënoo loolu demal feneen foo xamante nii nangu nañ ko nga def ko loolu moom